nga ñànk tam jàppale sax defoo ko. da ngay voyager. loolu sa yoon nekku ci. daal sa valise bi tëjoo ko sax gisoo yére yaa ngi génn. ku jënd valise bi ku ci def yére yi maa ko tëju. ok waaw daal dama lay laaj te yow ñàkk nga kees de dama yaakaar aéroport nga jëm moo tax ma lay laaj. dama xam daal lan mooy problème bi nga ne ni ajoor bu bët seebee àll lépp nga bëgg ma ko laaj. waaw waaw ma gis sa valise bi. maa tey tëju ma sama léegi waaw maa tey léegi. aéroport nga jëm laa yaakaar. sama kër mag. waaw dama koy laaj valise bi. dafa fee siis li tax muy enquête valise bi dafa fee siis nee ko yow yéeg du sa tànk. sama kër mag laa ñëw. Fama kii nag nga fii sëy moo la fi ëpp droit foofu. fii droit email laa fi am. ma ne fii droit email laa fi am sëy. yow naa sa mag la waaye kii moom fii sëy. lan doo jox kii cër. yow bàyyi na may wax sa wax ji di cag di xam nga lan la joxuma ko cër demal wax ak moom bu wax ak man. yow lu ma dal rek yow la lu ma dal sama sëy rek yow la. dama am droit nekk ci kër gi kii sama doom la te moo fii sëy. dañ maa laaj mais ronwoo ma ñëwal. ma ne xanaa amoo kër dama sëy. waa ne xaw ma kër. da ngay war a sëy ci mbedd mi laa dëkk. fii kër maas la waaye ma may saf kanet bu nuy dogu ma lay naan. tata yow dog jot a tere ma naan la ngay mel ni kanet bu nuy dogu ma lay naan tey laay naan tata tey yow dama xam ndax sëy nga wala divorce nga yow bu demee divorce 1000 fois c'est lourd yabaate bay bëgg a dee siis na ma fi rek xool na valise bi rek ni valise bi diis na fii laa naan faax parce que ki fi nekk sama mag la ñoo bokk ndey ak baay droit email laa am ci kër gi droit email ok sama Tulaay. tonton patron. noo def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. ça va. ça va. tonton patron. sama patron dem na de sama patron madame. kan. sama patron. Fama. fu mu dem. tey si suba la génn dafa ñàngal nag mag yow sax ba muy dem. dafa xuloo ak kenn fii. comprendre tonton patron comprendre. ah yow tamit toujours du noonu booy nettali kay toujours da ngay ànd ak ay bagages nettali dafa am ay bagages yu mat sëkk. li ngay nettali leerul ci man xuloowul ak kenn ci kër gi. comprendre ma dama xam ne dafa ñàngal rek ba muy génn mag yow sax. ana Miss Thiam. très bien chéri chéri yaa ngi nelaw de tay koor bi jàpp na la. wàcc na. si egsi naa waaw. merci bien. mais doo yëg ci kaw sax nga allongé tuuti. si dinaa yëg yow laa doon xaar nga wàcc. mais ça va quand même. waaw ça ani va Fama. Fama de jël na ay bagages am génn kër gi dem na de. da ngeen doon jàppante. déedéet jàppante wuñu de. amu leen benn altercation nii de jàppante wala dara. amul benn problème de. ah oui. loolu tax loolu yëpp c'est pas important xam nga lu gën demal nga récupérer Fama nu mu gën a gaawee nga andi ko ci kër gi. mais man woowuma téléphone depuis ce matin. woowu la. depuis ce matin woowuma benn yoon téléphone gisuma appel am gisuma message am. avisé wu ma benn yoon. xoolal demal nga teg say bagage nga récupérer boo ndogoo ba pare nga dem récupérer Fama bu ñëwaat nu mu gën a gaawee rek gën a baax. d'accord waaw d'accord à tout à l'heure. à tout à l'heure. Bidéo. maa ngi dem. damay dem sama kër. sa kër pour def fa la. Bidéo xam nga yow mën nga muñ mais man xale bu ndaw du ma toog fii mu may benn benn dégg nga yow li nga mën muñ man mënuma ko muñ kii du ma moroomam. Tata su fekkente ne li nga jàppante ak Fama moo tax nga bëgg a def loolu jaru ko gis nga Fama li mu doon kaas fii yëpp jàpp si dara Tata. jàpp na si jàpp si loolu sama yoon nekk si man dama am sama kër te dama ko tëj. maa ngi waaw dem wuyu ma Tata bàyyi loolu mu sedd nga toog bul ko toog. Tata non bàyyi damay dem. salaamaaleykum. Tata toogal. waaleykum salaam. waaleykum salaam. ah Cheikh la wax ak. moom Fama dañoo jàppante nee na day ñibbi. ba tey dañoo faral yéen a jàppante. Maas damay dem sama kër am naa kër. non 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 xaaral Tata ñëw toog. non kay toog. bàyyi ma dem Tata déglu ko toogal nga déglu ko. andi koo jotee Fama. Maas Fama du ma moromam yaa ngi dégg
xale bu ndaw di ma bennal fii man kii li mu mën a muñ man mënuma koo muñ loo tax ma ne damay dem sama kër toog fa. tanti waaw na koy comprendre xool man mi nekk magam sax lu ko neex la may wax mais dama ko comprendre gis nga genre de famille yi ñu lañ mel ci kër yi ñoom ñoo lay tooñ tey bul nangu nit ñi gisa ci ko jaru ko. yow magam nga waaye Fama man du ma moromam Fama war naa toog fii mooy lu ne mu yàq ma ko. même su fekkee sa rakk la. non du yoon du yoon. moom ku mu jotal rek moom moo la tooñ man xam naa loolu mais nañ ci seet ñun xool biddéew islam état bi mu nekk nii tànn biddéew ci yow rek laa yaakaar pour moom yaa koy wéttali. tata Fama li mu wax nii jàpp si dara fàtte na lépp. xol bi dara nekku xol ci bi dara nekku si ngir yàlla toogal fàtte lépp. te xoolal 2 jours rek la fi def ak moom tamit day dem yoonam loolu kii neex na mun tànti. waaw baax na waaye man maa bëgg dem sama kër lijjanti nettoyer poussière beeg yooyu xam nga dama ko tëjoon te wóorul dëkk bi neexul mën na am cambriolage te du ma ko yëg. mais daal kon Fama kon moo tax ngay dem. franchement du moom. mais man maa bëgg dem xoolaat sama kër rek defaraat ko. waaw d'accord dinaa dellu si dégg nga. d'accord. thank you. waaw kay. doo ko gunge. Tan xam nga. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Fama bàyyi kër jàmbur gi ngay andi désordre dégg naa ñëw nga fi sëmbale kër gi ñu ne déetawaay na nga jël yaay jàmbur ji di ko xas yow bañoo ko xas sa yaay nekk ko ci benn dëgg nag maa la koy wax tata mi sa yaay la danga koy jox cër pour dara sax nga rus kii yore jabaram ak yaay jabaram ni ma tooge fii tooge ko sa kër moom it noonu lay def ndax doomam la fi ñëw fekk si. yaay dafa war a xam ne tata mooy yaay biddéew te tata ñëpp suñu yaay la. du sama yaay yow la jur yow moom famille bi de ñëpp la jur moom yow famille bi de rek ngay topp yow ma yow ñun toppoo kenn yow ñoo rek ngay topp yow jéeg bii dugg sa nopp yi kii sëgg sa bu suuf sedde kii sëgg sa nopp bi moo lay ruumaraat jéeg bi saytaani bi sëgg ci sa nopp yi waaw maa ko wax Fama bàyyi ma ne jéeg bi sëgg ci sa nopp yi dina ruuma nag nga yóbbu nga yuuxu yow rek yaa xam doo ko nettali kenn doo ko nettali sa yaay boo ma joxoon cër doo wax lii ci kanam lu ma saflaay wax kii day ruubee sama menaa taxamoo lañ ko kii day matt di ëpp jéeg buy matt di ëpp la Fama lu tax munoo toog sa kër yow yaa fi jóge barka Demba Njaay ne dangay sëy bi waaw doo ko sëy maa ngi koy sëy de looy taxawaalu ne ku réer de loin comme ku réer la et de loin de près et de loin yow maa sax nga fànn yow yaa sëkk laa wala yow yaa sëkk da nga sëkk maas kii mooy tooñ yaay booy waaw yow dégg nga jéng bi mu dégg nga jéng ku xuloo yow xam la laa jotee ta benn lay pàcc la ku mais benn lay pàcc la dafa ñëw ñu wax ko benn version na ma laaj sama version tata 6 mois la de booy laajte xuloo rek xuloo ñëw lan mu lay laaj yow sañ ngaa am dëgg ci kanamu kii ñu jox ko dëgg bàyyi nga toog sa kër nga toog sa kër laa wax dama da maas dàqu la déedéet déggoo fi dàq dinaa ne man na déglu ma caatu yaayam toogal ma xaar yow toogal yow xam nga ne loo bëgg rek laa bëgg loolu moom bëggoo ma yow duma la jëndee keneen yow bàyyi ma bëggoo ma duma la jëndee keneen xam nga lool déglu ma duggal ci biir nga yor ndànk bul tàggu kenn dem sa kër toog ay waay sax yooyu daax nga ma non du tax waaye yow ay ma li nga wax la la yow moom yaay naka jekk da nga ma jur te bëggoo ma yow daal jëlal sama tur bi di ko nodd man xawma ban imaam ma tudd mais ku neex baat la Fama jàppal Fama bàyyi Fama déel Fama lu xew ngeen ni Fama pour nga gérer non ma sax ma dàq doo ko koris ni ko kii ëppale woo ko fi ba koy dàq nga ne ma jëlal sa saag nga yor ndànk dem bu la kenn xamal da ngay sëy da ngay toog sa kër loolu laay def sa kër ngay waaw damay ñibbi damay jël sama bat non su ma jëlee léegi bagage mu dem nii sax nii kon jeeg bi day finaalu jeeg bi bëgg ma dem day finaalu dew ma suba laay dem mais duma laal seen lekk gu mu toggal bu ngeen naan te ngaa bañ a gedd waaw fii lay bëgg su xam nga ne kii bu toogee fii lekku naanul sa gàcce lay doon am na yoo xam ne kenn du ko wax a sarak mais Fama moo mun toog mais yow wax waru la yow wax waru la kilifa du àttee nii noppi moo gën salaamaaleykum sama biddéew yi
tey nag poisson au four laa leen andil mais attention poisson au four bi dama ko accompagner ak samay quelques légumes su leen bëggee xam nag nuñ koy toggee topp leen ma. seen poisson au four a ngi nii pare na yomb na gaaw na te neex na defar bon appétit. Ouais, grand. maa ngi Naka mu nekk? ma lay ziar. Lépp jàmm. ça alhamdulilah. Maa ça. yegg si. ça va. Looy fóot. naka weer rek. mais boo yegg si la. Ba yow. daa mel ne da nga ragal koor de. Koor gi moom kenn jëmoo ko. sinon. Oui, ça va. ana mère baa ngi koy dégg. Waaw mais ñu ngi déggante. maa ngi si jàmm rek. Waaw chaque instant muy woote. ah c'est bien. Julli nga def nga lii. isaan. Doo sax comprendre. mais loolu mooy yoon nag loolu mooy yoon nag. Oui. mais taa da nga raar. Waaw mais xam nga rek mag yi mooy bëgg may ñëw gaalem di fa ndog xam nga moom day jéem a teg xel xam nga bëgg di ma surveiller comprendre nga man ma bàyyi ko ci biir rek. ok xam nga te xamul ni léegi mag laa tamit voilà. mais dëgg la mais dëgg la. mais man nag foo naan xam rek mère moo la xamal indi fi ne problème. Non du mer de. Non du mer de. ah très bien ko sinon ça va. Oui nice. sant yàlla bu baax a baax. mais grand su ma bëggee invité sama xarit fii nii du garaaw ah. non boy amul benn problème. bu fii sa kër la. oui invité ku la neex. dégg nga. invité ku la neex. su fekkee dama rek dama am sama benn copine boo xam ne dama ko bëgg a invité fii quoi moo tax ma rek xamal laa ñëw ba pare. ah sa benn gel mu bëgg wax. waaw yow du xoolal invité ku la neex. invité ku la neex. ñëwal. merci waay. Iso yow. merci beaucoup waay. oui. oui yaa ngi dal. yaa gis nga ko de yow nii nga def. waaw gis nga comme que heure dogu léegi mu jot moo tax ma sañ sama jekk rek. Yes, pour waay. bëggal la. léegi xam nga laa bëggoon xam. da nga bëggoon ma dressé la fii ci salon bi wala ma dressé la ci table à manger bi. chérie est-ce que dina ko jar. table à manger bi jaru ko de. voilà xam nga nan nañu def dressel ci chambre bi. nañ dem Chambre bi. nañ dem suñu néeg ñu ndogoo fa. suñu chambre. kenn newu fi maa ngi yow rek a fi nekk nañ dem suñu chambre ñu ndogoo fa. ah waaw mais kër wéet da caa baax kër tekk kër léeg-léeg dafa war a def tekk nit ñi fa nekk mën a dallu seen xel yi mën a dal mais xoola kër gi fi mu ne nii selaw gi mu ne selaw nii ci sama xol bi la ne dafa neex. kon daal loolu nga gis. ah mais non si chérie mooy logique sax na kon tey daa ndogu au lit daa nga gis. li ma wax nii dafa am logique. ah mais attends man ak yow rek a fi nekk. xoola bu ma waxee sax kër gi day raisonné waaye kër gi namoon na lii waaye écho. écho. bàyyi tooñ. mais sérieux. waaw léegi bi xam nga lan la comme que kenn raxuñu gis nga bu ñu ndogee ba pare nga dem récupérer Fama mu ñëwaat ci kër gi xam nga bëgguma nit ñi di ma sikkal ñuy foog ni demu femme bi man maa ko causé alors que xaram du ma ci lenn du ma ci dara. wax nga ko doo ci dara yow xam nga ne sax doo ci dara man demam jógewul ci man jógewul ci yow jógewul ci yaayam mais demu boppam la dem yow loo ko ciy xalaatee loo ciy sonnee bu ñuy demal nga jëli ko te est-ce que xam nga ne yow dem gi su doon yow yaa dem
lii nga ciy doxas néew moom du ko ci dox du ko ci wax xam nga fu muy génn ak man ba ko fa bu ko jëli moo dem wuyu ma jaxasewu ma leen nag yéen ñaan ñëpp ay jabar ngeen mais ku ci nekk dama lay wax jikkoom waaw non bàyyi ko foofu chéri bàyyi ko foofu kon baax na mais yow di nga xam foo koy jaar rek ba mu ñëwaat quand même. bu ci sonn te aussi jigéen sagam la am xam nga mënuma tëb rek dem di récupérer ko comme ça il faut ma bàyyi ko mu mettre en valeur dem bi ah yow daal noppi rek dinaa ko jëli. waaw baax na kon. dressé ca amul problème kon maa ngi dem préparer chambre bi. bu ñu paree rek takk. ñu dem bul ma yërëm de kenn newu fi. bul ma yërëm de kenn newu fi. maa ngi ñëw. dumaal num la neexee duma ma num la neexee. Fama ñu reer. suur naa. Fama lan ngay mer. xanaa déggoo li ma la wax suuruma lekk bi kese sax dama la suur sa jëkkër seen kër gi rek laa xamul nu ma koy def suur naa. di nga woor ba heure bii nii di mer jógal ñu dem reer yi tamit. lu sa yoon lekkuma ba naa sa lekk bala ba sa jëkkër te dama bëgg nga génn ci man. kon baax na. jéeg bu am patience bi nga doon kii billaay maa ko bañ rek di matt ci kaw di ëf ci suuf jéeg la boo xam ne te neexutu xuloo ndax du mer bokkul ma kii xawma luy sekkareem. Biddew tey fii nga génn. woowaat na Fama wala. jaruloo magum jëm bu gedd ci biiram lay def xale bu ràññee sax bu geddee ma taf la waxatuma ak magum jëm. chéri dama la Fama. Biddew yeggale li ngay seet bi ñun ñu lekk bu coupé appétit nit ñi. mais yaay Fama dafa woo. maas dimbali ma deful sa biir ci biiram lay def te gedd na. waaw Biddew lii mooy ban poisson. bii mooy poisson au four. Au four. Waaw léegi mii xanaa danga kaa sauté. jeune homme au début danga ma neexoon ndax tu étais silencieux mais léegi nii commencé nga di ma soof ndax danga ëppal yow doo toog rek ñu jox la nga ndóof bu desee nga yóbbu waaye lu ne nga laajte ko nit day yem palaasam. Graay. Bon appétit. Merci. Biddew kii bu fi ñëwati nga ber na. ber. waaw. Biddew yaa fi ne de il faut nga jàngal ma ko.